importance bokkoon na ci santé ak éducation léegi nag bu ñuy dox ba ca kanam il faut que nit ñi di toog di dellu ginnaaw di gëstu di xool ndax compétence yooyu ñu transféré woon li ci bari yépp am na compétence yi transféré woon nañu ko mais kenn transféré wul woon ressources yi nga xam ne yépp moo ci nekkoon kenn jox ko collectivité territoriales yi donc état dafa garder lii li ki des mu jox ko collectivité yi mais collectivité yi ku nekk xam na ni seen ay ressources demewul ni mu war a demee ba ñu war a jël en charge la compétence santé ci fànn yépp moo tax gouvernement bi def énormément d'efforts parce que ku gis li nga xam ne tabax nañu ko fi ci ay hôpitaux ay postes de santé ay centres de santé ci diggante bi ba loola amee ba léegi wax dëgg yàlla bari na kon état accompagné na bu baax a baax collectivités territoriales yi ba pare jàngal leen tamit ci diir bi naka la ñu war a yore compétence santé loolu moo waraloon donc ñu ni nañu xool ñun itam lan la ñu mën a yokk ci li nga xam ne déjà ñoom ñi ngi koy def mais tamit am na ay ñoo nga xam ne ñu ngi am ay expérience ci yenn gox yi ci wàllu transfert compétence santé boobu am na liggéey yu ñu ci def je crois que yooyu yëpp jariñoo nañu ko à travers intervention yi nga xam ne am na fi ci ñi yore projet yi mu nekk ministère de la santé wala ñu nekk ci yeneen structure ndax ay initiative yu bari yaakaar naa ne am na fi dans ces domaines ak tamit nan la ñu gën a mën a yokkee collectivités territoriales yi ci réforme yi nga xam ne duñu ko war a def ci lu jëm ci wàllu financement wu santé ak seen lana war a nekk tamit seen taxawaay ak seen responsabilité ci infrastructure yi ak ci système de soins yi maanaam ni nga xam ne noonu la ñuy faje ñoom lan moo ci war a nekk seen taxawaay parce que ki nekk nag ci suuf di vivre mbir mi defe naa li mu ci mën a wax kenn mun la nekk ci kaw ñoom ñoo koy wax ñi ci kaw mën a def les appliquer les politiques wala ñu bind les politiques ba pare seet nañu koy ànde ak ñoom ñu appliquer ko donc ci kaw loolu am na ay avis comme ni ñu koy defee saa yu ñu paree am nañu kuréel yu bari yoo nga xam ne dikk nañu fi kuréel yu jóge ci ministère de la santé kuréel yu jóge ci ay ministères yu mel na ministère des finances ñëw nañu fi waxtaane fi ay waxtaan yu am solo ay ONG ñëw nañu fi ñoom itam wax ordre médecin yi ñëw na fi ak ay association yoo nga xam ne sage-femme yi ñëw nañu fi bàjjenu gox yi tamit am na liggéey bu rafet boo nga xam ne ñu ngi koy def au niveau des infrastructures de santé di ko def ci collectivités territoriales yi ñoom itam seen liggéey lu am solo la te yaakaar naa ba président di jël à chaque fois benn bàjjenu gox di ko dugal ci haut conseil bëgg na ñoom itam ñu xam bu baax a baax ni du ñoo bokk ci système de santé bi ba mu jeex parce que facilitation bi ñuy def diggante askan wa nga xam ne moo nekk ci collectivité yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci biir structure de santé yi yaakaar naa ni loolu lu am solo la ci kaw loolu donc ci la ñu adopté woon ordre du jour ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu war a déglu pour ñu jox ñu seen ay avis ak seen ay xalaat ci biir li nga xam ne yëpp ñu ngi koy waxtaane ci lu jëm ci collectivités territoriales yi ak réforme financement de la santé man dama ci yokk rek benn affaire parce que gis nga dama organiser benn bis ay des pays nordiques duñu mayoon ay li ñu tudde nu xam sax nu ñu koy tuddee te duñu defaloon ay dons ci ay sénégalais yu fa nekk ay lugatoires xam nga ñoom itam ñu mën a tukki lañu ñu may ñu ay nu ñuy seete nopp yi ñu doon seet ñi tëx ak ñi am problème mu déglu ñu doon leen faj ñu bari bi ñu ko déggee am na ñuy jóge fii Dakar ñëw fekk si ko ñu defal leen ay kii benn xale ndage ngi ci woon xanaa 7 ans wala 8 ans la xale bi war a am mais bi mu ñëwee bi ñu ko defaralee ba mu dégg dafa yooxu ni léegi nañu jël téléphone ni nañu am na numéro téléphone u sœuram nañu ko woo ñu won sœur bi ni mi ngi dégg léegi mais c'était tellement émouvant am ci keneen koo nga xam ni moom itam fii la jóge Dakar la jóge woon ñëw ñu defaral ko moom nag mag la adulte la mais ndekete dafa doon nekk ci benn grand place
léegi grand place ba xam naa duñu ko daan jëw